nu ngi sàkku ci dara ji yéen ci nga may nopp tuuti. may leen ko nopp. ndax fi yu ne. ah. dafa ñor lool ñu ko gis. maa la wax lii. waaye ci lu mbir mi. ah. muy si xaalis bi ma jëlee ko bii. kii nga xam ne seen baaxul gis mooy lan ko. kii nga xam ne mooy expertise rek ci ma def. jox nañu fan yu nekk ak fan pour def ci réew mi dara ci kaw lu ñu kon mu ngi sàkku ba léegi rek képp ku doon dox da nga toog ku doon wax da nga noppi ndax nag ku aay moo def moo ne dafa doon bis bi nga xam ni moo tax ñu jox ku ko mën a bëggee Sénégal ci kanamu Serigne Massila Diop ci kanamu Serigne Mor Ndiaye waaye ci kanamu Serigne Alioune Ndiaye bii di Fapal Ndiaye. yow képp ku ci champion di takk ngeen mu nekk ci làmb ji moo xam ancien lutteur la moo xam actuel lutteur la tey Serigne ñëwoon sa salon la ñëw. yooyu la doyee. yaa ngi ko soq. loolu asu ngok. yaa jàpp ne soq. yaa ngi nuyu soq. yaa ngi nuyu soq. waaye nag soq si yow lépp la ko lëkk. kon am na jaay. dama lay wax loolu. góor ak jigéen mag ak ndaw. ku ne soq mu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nee na ci kanamu Serigne Mor Ndiaye daal bi moo naan ci dara bi ci Mbaye Ndiaye su ànd ci jiite bii la ko bëgg a gisee. maanaam Baye dëgg la boo xam ne dafa jafe xam. nee na Mbaye Ndiaye nit la boo xam ni dafa jafe xam. non Baye la fekk bee ne xam ni. nee na Mbaye Ndiaye dama bëgg nit ñi xam ne. maanaam moom nit bu baax la quoi. dafa ni nit ñi xam ni Mbaye Ndiaye nit bu baax la. xale la. dama xale laa. ay rakam sax ñoo ma moom. ay rakk ci Mbaye Ndiaye ñoo ma mat. ku ma jox cër. waaye Mbaye Ndiaye maa ngi seetal mbooloo mi di ko seetal samay bopp di ko seetal samay nawle ni Mbaye Ndiaye ku ma jox cër la. cër boobu moo ma gënal sax milliard ba alxuraan kër. Mbaye Ndiaye ku nax dal cër bi ma jox moo nax dal milliard. moo ngi nii toog day toog sax moo woo ko téléphone ni ko bàyyi dama bëgg nga bëreloo diw dëggal diw ngir yàlla ak gën a dëgg di ko sarax te bañ dëggal ma mbër mii te yàlla tax. nee na ma bëgg laa nekk gi mu nekk lutteur mais frère la ci yow conseiller la ci yow day sax bu dee di dëggal ay problème wala ku mën a doon boo xam ne sax sant ko sant ko li nga xam ne mooy wax dëgg dëggal ñu ndax mu nee na ko balaa ngaa am jàpp na ko tax a mën a am te nee na loolu ci boobu nag koo
neex ci ma bu ma ko dee sëggal ma diw danaan ma moo kan nga gis ma boole. nee na bu ma ne ko Baye Ndiaye mënul dëggal diw làmb nee na daf may delloo question bi ak cër li ma suq diw ak kañ nga bëgg ma taxaw seen combat. li ma ci gën a neex mooy man waxuma li muy sekk ak man sax. nee na li ma ci gën a neex waxul li muy sekk ak moom. waaye nit ñi am problème mu ngi nii dama koy agressé këram sama oto laay taal dem di ko bàyyi problème bii yow laa ci yaakaar te billaahi wallaahi du ma fi jugee te yow lii ma bëgg defoo ko te wallaahi bëgg musta am mu néew mu bari day yëgatu ni ma lan lañ ci war a def ma ne ko lii lañ ci war a def te bako ci alxuraan da ko xam ngeen ni sox yi kon la fii kon mot tànk yi ma xamante ndaw tay jaar fa am seen jaar fa fa la sox dafay am ñu yaakaar ñoo xam ne dañu ñëwoon ñu soxla soxla nee na soxla loo xam ne ci mën dara waaye xelam ci Baye Ndiaye la ñuy def su Baye Ndiaye jëlee du yóbbu su demee ci moom li ko Baye Ndiaye fa jàllaa ci jàmm nee na Baye Ndiaye ñu def baax kon Baye Ndiaye ñu def ci gën a neex su ma ci gën a neex su ma ñëwee di ko wax problème boobu su ma ñëwee di ko wax problème bi danaan ma pourtant jël naa avocat diw ak diw danaan ma pourtant jël naa avocat diw ak diw problème bi kooku tax ma ñëw fa nee na daal problème bu kooku tax diw nee na kooku jël naa avocat après ni ma yow loo soxla ni ma nag yow waxuma ay kay bu leen yëpp mais ko soxla na am xam ma ne ko dañoo bëgg a def lii ak lii ak lii te yow dama bëgg yow nee na ma ne ko lii laa bëgg ak lii te dama bëgg yow lii di yoon wi ñu wax fii naa kenn mosu koo dégg ci ay micro wala nee na Baye Ndiaye daal li ngeen ci seen door bi jamono bi ko ba ay média émission loolu nag jëm waaye Baye Ndiaye lii daal cër la tey digganteem ak pël nee na si diggante ak sama soxla bu baax fii di pël mu rafet ku ne xam na ni nekk ak jigéen dafa métti ku ne xam na ni nekk ak jigéen rawatina jigéen ak borom kër dafa métti parce que dañoo bëri ay caprice nee na ñoom dafa bari caprice waaye lu munti xew waaye daal lu mu ci xew sax may woo man dafa fay woo moom jox ni ma yow lii ak lii ak lii ak lii ñu wax ci man ak nii ak nii ak nii nee na nag Baye Ndiaye ñu waxtaan ci ba ci rek ñu doog a béy kii ma loolu loolu rek laa amoon lu may sànni ci Baye Ndiaye bi xamal nit ñi ne nit ku baax la man daal nii dama bëgg ñu xam ko bis ni ka tey te yàgg naa ko wax na ko xam ne Baye Ndiaye si bàgg la ñu jël ñu ko ku baax beneen bi ma ciy teg damay ñëw ci suñu grand Eumeu Sène ah beneen bi ma ciy teg nag dama ñëw ku déglu ndax pecc lii bu nekkee day jaay jàpp te ma ngi ci sama seen làkk de ah c'est Samba Xawaar Ngom bi dëgg la de tubaarkàlla ci lay dem nee na comme day xale yu ku doon dox mooy ñu digal ak moom mooy ñu digal dëgg Eumeu Sène bravo ay ko ay gannaaw waaw def lo ni baax na jërëjëf baax Eumeu Sène man li may wax ci moom bariwul nee na man daal li may wax sama seen na parce que moom ñun amul lenn lu ñu mën a wax ci moom ndax man nit su ma gisee day jàpp maag Eumeu Sène ñoo bokk ndey nee na daal li nga xamoon ma def sama seen mënu maa gis sax xalaat nga def sama seen yaa ngi wax ci loolu ngay la de man ak la ñu wax sax ñoo ko ko nekk moo ngi nii toog nee na mu ngi toog man de ñu ma tamit wala jàkkaarloo waaw moom daal noo toog bërëb Dakar la ko mu ne ma daw nan ko xam bis na ka tey sama yaay mu foo ko tegee te yow ñu ko la looloo gën a rëy ci li mu mën a defal lépp nee na Eumeu Sène loo mën a xam ni yàlla nee na boobu ma jox ak yaakaar bi yàq sa ak espoir bi ak doom bi ni ma laaj nga sama tuuti sa boo ko jugee damay déplacé la daan ni ak nag ak martaba yi ak xam-xam bi macha allah dafa wax ne qualité capacité bi yëpp kan koo jox sax bi ci loolu la ñu soxla loolu ba mu koo jox mais loolu moo tax bi daal nee na loolu noonu maa ko koy wax fu mu ko taxaw a def ba ko xool mu demee ne maa ko wax lu gëm la parce que aw ko ko wax te loolu yàgg na loolu nag li may wax nii moom mun na ko fàtte mun na ko fàtte waaye daal moom xam nañ ni tey la daal bi mais nit bu la waxee loo xam ne tey balaa gis naa leen nit bu la waxee loo xam ne doo ko fàtte ba wér
waaw li may wax nii maa ngi débordé sax. képp kuy doomu Pikine parce que. yéen lay bàyyi ak xol. waaw nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla. nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla. suñu borom bi dara tëw. seen waaw mu defal ko lépp lu mu bëgg ci àdduna yàlla li nga bëgg sax du yàlla. am na yàlla defal jàmm ko. booba yàlla la yàlla. parce que xam nga nit. waaw. yàlla yàlla la yàlla defal jàmm. maa ngi foofu ci xam. man su may wax ci Eumeu Sène bu may wax ci Eumeu Sène du ma ko fekk. su ma la nee dirigé ma ko fekkee. yàlla na ko suñu borom defal jàmm. yàlla na ko suñu borom defal jàmm.